këru xasaayit yi Fatahul Fatah mi ngi nekk ci Touba ci biir mu jàmm Cheikh Ahmadul Khadim di complexe Cheikh Ahmadul Khadim pour l'éducation et la formation. Cheikh Mouhamadou Mountakha moo am tawfiix yi yëkkatil ko Serigne Touba ni mu ko nisaree woon. bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan bihaa yuzuulul aza wal jahlu wal kabadu. boo duggee rekk mi ngi lay féete bët saalum ñu tabax ko ci terrain bu toll ci 2,000 mètres carrés banqaas yi mu ëmb mooy bibliothèque maanaam kàggu, imprimerie di muulukaay téere, institut de recherche di barabu gëstukaay, musée ngir sàmm ak wattu ay jeexit yu bàyyi ko ci sëri bu mag bi te mu aju ci mbindam ak ay saal yu wuute te yaatu. cosaanu liggéey bi mi ngi doore ci bis bu ràññeeku 20 fan ak benn ci décembre 2019 te Cheikh Mouhamadou Mountakha doon ci teral njabootu Serigne Touba gi rawatina ñi féetewu di yëngu ci xaside yi. ci bis boobee la jox Serigne Atou Diagne jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah ndigal li nanu bokk teewlu ko ndax nu barkeeluwaat jataay bu am solo boobu. léeg-léeg damay ne samay xel samay sa jëm dañ bëgg a jiit sama xel waaw moom mii déewoon naa ko ne ko. moom mii déewoon naa ko moom sëñ Atou bi kër googu. ne kër googu. maa ngi ñoom ñoo koy liggéey. moom mii sëñ Atou moom ñoo koy liggéey. mënoon na maa wax Cheikh Bass. mënoon naa maa wax Cheikh Bass. ak sëñ Ahmadou Badawi mais. ñu seet. kuñ koy liggéeyloo. kuñ koy liggéeyloo. ca barab ba. ca barab ba ci université ba. ñi ci am yéene bari na lool. ñi ci am yéene bari na lool. xam na nag lii moom. waaye damaa xam ne lii moom. maa koy liggéeyal sama bopp. moom maa koy liggéeyal sama bopp. parce que waa ji rek moom laa ci. sama waa ji nag moom laa ciy àndal. sama waa ji sëñ Atou nag moom laa ciy àndal. tawfeex ju rëy ji am ci xasida. ndax tawfeex ji ñu am ñoom ci xasida yi. ñoom seen mbir yëpp. ñoom seen mbir yëpp. xasida yi rek. luñ ci boole dañ ko caa boole. luñ ci boole rek dañ ko caa boole. loolu nag mooy seen tawfeex ju rëy. loolu nag mooy seen tawfeex ju rëy. xasida yi mooy lépp. ndax xasida yi mooy lépp. kon nag noonu rek. nañ daal tàmbali. nañ daal tàmbali. ne sëñ Bass na daal nag sëñ Atou ñu daal di seet fu ñu koy tàmbali. na seet bu baax ndax li ko tàmbalee ci téeméeri million ba milliard. man Atou nee na moom mën nañu téeméeri million ba milliard. caabi laa ko yore bëggee rek caabi la ko yore. te as gor su waxee ci digg penc. waaw ma dugal boppam. téeméer ba milliard. bu àndul ak benn coono. léegi nag dañ ma ànd si émission bi ak ngeen dem foofu seet fu ñu ko war a daal ko tàmbali. Serigne Atou Diagne nag moo tàmbali woon liggéey bi ci itte ju kawe boole ko fonkeel goo xam ne yamalewu ko fenn moo rëdd plan yi ànd ko boroom xam-xam yi tàmbali tabax gi te sàmmoonteeg sart yi gën a matale ci jamono. la mu ne woon téeméeri million ba milliard bi ab liggéeyam di mat bi muy wuy ju suñu boroom ci atum 2021 liggéey bi romb na milliard yàlla na ko sunu boroom dolli ngërëm ak yërmande ju sax diirub jamono ci barkeb Serigne Touba. ginnaaw Serigne Atou Serigne Youssou mi ci sës mboolem waa Hizbut Tarqiyyah gépp nañu àndee woon ak Serigne Atou rek dañoo takku wéyal ko ànd kook moom diirub 2 at ci lu amul àttandiku ba ni suñu boroom sottali liggéey bi. Hizbut Tarqiyyah am tawféexi Cheikh Mouhamadou Mountakha dikkal boppam ci këru xasaay ji fukki fan ak juróom-ñeent ci août atum 2023 jëwriñu daara ji jébbal ko caabi ju am wurus ak jamaa ngir firndeel yéene ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha am na ko ci xaside yi te xam ne moo waxoon ne bu ñu ko defoon wurus wala ñu def ko jamaa itam du tax mu doy kaddu yooyu la feddali keroog bi ñu koy jébbal liggéey bi. ku dajale woon xalima ak daaya rek dana jar kër gu toll nii def ko ca moom dong tëj ko ak caabi or kon nag xasaay yi ni muy demee bon ndegam xalima yi rek a demee noonu jërëjëf sëñ Yuusu jàmbaar ngeen lool fa tabarakallah
def ngeen lu rëy waaye nag ki ngeen di yëngutul moo demee noonu raw na. ca jataay ba it ci la dénkaat Hizbut Tarqiyyah barab bi ak liggéey bi muy këru xasaayid yi boole it ci jataay bi fab loxob sëriñ Ahmadou Badawi moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi jiite mu jàmmax bi ak loxob sëriñ Youssou Diop mi jëwriñu daara ji ngir Hizbut Tarqiyyah ànd ak Rawdu Rayaahiin ñu muul xaside yi te xeetale ko ci ay baxru. këru xasaayid yi ñi ngi ko liggéey ci ñeenti tolluwaay muy souterrain rez-de-chaussée ak ñaari étage am na kàggu di dencukaayu téere muy bibliothèque ñu màndargaal ko ci ñetti tolluwaay muy rez-de-chaussée bi ci wàlluk soowu ak ñaari étage yi muy xeeti rangement yu dëppoo ak jamono. am na ci biir këru xasaayid yi musée bi di matxaf bi sabab bi mi ngi tukkee ci ndigal li Serigne Youssou Diop jotoon ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci waxtu yu ñu koy dénk nataalu Serigne Touba yi bàyyi ko woon ci réewum France te mu joxe ndigal ñu fàggu musée ci kër xasaayid yi. waaw ma dénk la ko ñenn ñi dénk la ko nationale yu mag yi nag jox ko sa Youssou mi këru xasida gi ñuy defal xasida yi ñu wut ca barab boo xam ne dañ koy tàmbalee loolu ñu ngeen di wax musée bi ak ñu tàmbalee ko ñu fa wut barab boo xam ne dañ koy tàmbalee musée dañ ko tàmbalee musée def fa yii tàmbalee doon. gannaaw ndigal loolu ci lañu jëmmal ci biir këru xasaayid yi musée boobu yi daloo ko fukki fan ak ñeent ci weeru safar atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaati ati gàddaay gi dëppoog 11 août 2025 ci diir bu gàtt këru xasaayid yi bokk na ci musée yi gën a ràññeeku ci réew mi ngir dafa boole jeexit yu takku yu jafee teg loxo sëriñ bi yombal ko te itam dëppoog jamono ci lépp loo xam ne mi ngi ci ñu def ko 100% digital. sàmm jeexit yu mel ni mbind ak denc ko ak fonk ko ak wormaal ko ànd ak nag di bàyyiwaale xel di tànn yiy feeñ ak yi ñuy denc ci lu ñu am ndigal mu feeñ ak lu mel ni ay salle de consultation ak de conservation lépp bokk ci liy ñoŋal ak di denc ak di sàmm mbind mi loolu bokk na ci li ko tax a jóg. booy dugg di nga fa am ab livre digital di téere xasaayit bu yaatoo 2 mètres ñu liggéey ko ci xarala yu yees yi mu mën a def libub xasaayit yu takku àndaaleeg njàng mi ci noo ko sàkkoo ak daaj yi nga xam ne moom lay àndal muy wane ni barab bi kërug téere la. ay xaaj lañu ko séddale itam am na ci luy wax ci fànn yu jëm ci mbindum sëriñ bi muy téere xam-xamu diine yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom sant yàlla ak ñaan ak yeneen fànn yu yaatu. am na xaaj bu jëm ci fànni xarala yi sëriñ Tuubaa def ngir wormaalee ko alxuraan ak ñoŋol mbind mi muy luy delloo cosaan ak di ko dundalaat. am na xaaj bu jëm ci taarixu mool xasaayid ji fi mu jaar ci yoon wi dale ko ci ñi jëkk mool ci nekkuk sëriñ bi ca Beyrouth ak fu mel ni Dimashq ba ci Misra fu ne ci biir réew mi doolu ci it taxawaay yi nga xam ni njabootuk sëriñ Tuubaa gi liggéey nañ ko ci mool ci barab yu takku ba ci tey jii taxawaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu def ci liggéey bu ràññeeku. ku wax bibliothèque wax barabu gëstukaay muy ay salle ak ay machine yoo xam ne ñiy gëstu ci wàllu xasaay ji deseñ ci yaatal ñu taxaw ci taxawaayu institut de recherche. kër xasaay ji ëmb na imprimerie bu moderne ñu di fa mool ay xaside ci machine yu dëppook jamono li dale ci waajtaay wi ñu di ko wax conception jaar ci machine yi gën a xereñ ba ci li ñuy wax façonnage muy li taaral téere bi bàyyiwuñ dara ba ci impression à chaud danañ ko fi def muy lu tumuranke woon ci réew mi ba waral ñu ko doon yóbbu bitim réew lépp jàppandi na fi ci baaxub sëriñ bi. diwaanu xasida bi ci njëkk àgg jébbal nañ ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu feeñal ci mbégteem lool te lool yi kenn amul njëgam ba ci fànn yi yeesalaat liggéeyu cosaan yi ni ki jaafur yi maxtume yi ak yeneen liggéeyu der ni ki feggu ak yu cosaane yooyu yi. kër xasida yi amaat na yeneen barab yu fasantikoo ni ki auditorium bi ngir conférence yi ci wàllu barabu gëstu yi
buy dajale ñiy gëstu ci xasaay di moo xam ci mbind mi wala topp gi li lépp nag kon di barab boo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha la fi nekkal. ñuy ñaan suñu boroom mu fayal ñu ko moom mi nga xam ne mooy xalif général des mourides te suñu boroom mottali mboolem yéen yi mu am ci lislaam ak ci toolu Cheikhul Khadim.